man dafa am benn booy bu con bu ma romb sànq may wax ak moom mooy wax waxu ay la 7 ak la 8 kooku lu ko dal xanaa yëgul ni dëkk bi fi ne nii le 6 dañuy waxtaanee 1 2 3 4 5 6 bis ku 6 boo ñëwee doo lekk barki Serigne Bamba ndax bis bi Momo Dieng bu ko jàppee da koy bambam di ko ñaal di ko xool salaamaaleykum sama mbokku artistes yi man la Bébé Khady mais sama gars ñi lan moo xew le 6 moo xew fan fële ca 6 ak kan Momo Dieng borom yoole ah ma ne foofu nar naa wàcc sama waay yi dama bëgg ngeen pare ko pare leen le 6 Momo Dieng daal di wàccee foofu. asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum àddina ah asalaamaaleykum diaspora bi ñu ngi nuyu ñëpp di kontaan si yéen di leen wax ne nag ah sama Simon nag moo xewle muy kan muy Momo Dieng ah le 6 juillet incha allah. département bi Tëngéej Rufisque Bargny surtout Bargny nag ñun Bargny lan am moom la ñuy tiitaroo man Simon Momo dëkk Bargny di liggéey ak moom macha allah mu doon xale bu yaru xale bu teey xale bu man lu muy def nag ah bu nekkuy sa baay ñu ne allah jóg a jeg kuy sa yaay ajaratu Awa Jaaw Fay kuy sa ndijaay suñu wàdd Fay muy jur Fall Ndiaye loolu du yomb incha allah teg leen foofu seen loxo maa ngi ñëw cey li salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum man la Ibou Mbaye artiste musicien claviste auteur compositeur et di nuyu waa Sénégal ñëpp waa dina wax nag du yomb ndax le 6 juillet incha allah dara du yomb ndax Momo Dieng mooy xawle c'est donc waa Sénégal yi xewle ñun ñooy xewle ñun artistes yëpp xewle Momo moom damay wax chapeau à lui macha allah ndax Momo dafa nekk jeune frère boo xam ne dama gis lu bari ci moom ndax yàgg naa ko wax Momo dama tàmmaleeg moom depuis ba muy xale donc loolu dafa yàgg donc man teel naa gis li nekk ci moom mais di ko ñaanal yàlla na ko yàlla fal cat waaw fu mu bëgg a yegg ci musique bi yàlla na ko fa yàlla yeggalee donc man maa ngi koy séntu moom ay disque d'or yu bari macha allah. salaamaaleykum man la Alassane Ndao Prince Art maa ngi nuyu ñëpp maa ngi nuyu waa Sénégal nuyu fan sa Momo Dieng yëpp di leen woo le 6. événement bi nu ñu koy préparé comme ni ñuy préparé événement ñëpp rek waaw fii artistes yëpp a yem ñëpp lañ yemale nu ñuy préparé événement bi ñu dañ koy préparé comme événement yi nu ñuy préparé événement yi yëpp comme d'habitude du changer mais ça veut dire que mais di ngeen gisaat leneen beneen changement di ngeen ko gisaat leneen lu bees incha allah. salaamaaleykum bandiraɓe haalpulare ɓe wimi e mbimami inchallah Momo Dieng en noddamon onon fof le 6 juillet toto 6s inchallah Momo Dieng en noddamon bandiraɓe haalpulareɓe fof ne nodde ɓe Europe ɓeɓe Mauritanie ɓeɓe Mali ɓeɓe Dakar Ndiaye bandiraɓe haalpulareɓe dar lahratin البيوان فرن أيضوكم le 6 inchallahu ma Momo Dieng Momo Dieng nena ko aydinna ko yoole waaye yaakaar naa ni nag lu yëngulu ne la ko yëngala ka bu doole est-ce que xam ngeen lan moo yëngu le 6 ku xewle doomi Lebu ki xewle doomi Kat Feer dund mi si yaasaar sew lu mi ci mbëri Momo Dieng mi nga xam ne nii lu mu wayul baaxul maa ko wax booy bi lu mu wayul baaxul barki yonent bi xale bi nga xam ne nag dafa xew si jamono woote nag le 6 le 6 na xaarim temps wax na xaarim temps bu leen ka muuraj boolo xaarim temps loo wax le 6 wara le 6 ku 6 bul ñëw ndax Mouhamed moo xewle Momo Dieng Mouhamed muy Momo Dieng di doomi Sénégal di doomi àdduna ndax nag man bëgguma ngeen naan Momo doomu Bargny parce que Momo doomu Sénégal ñëpp a ko bëgg doomu àdduna la mais bis bi nag dana nooy ba mel ni banaana buñ dugal ci gën a kuur Kora ndax Kora danañ def bu leen ko mbuurujee boolo e xoolal sa séeréer loo ma la jaaral xaadim taare paadare taare maadare wuy korna door mi yar xoolal du Mauritanie ma ne barki dem moo njaana danoo jóge Mauritanie Modou waa Mauritanie lu ñu wax loolu ni làkk pour ñu baax a jël bés bi wiyoɓe mbimami o haylam show le 6 vulne doriju Modou loo koy waaj awra geste gi gën saala xaa sabaqal
ah ndeysaan lu yëngu lu ne la ko yëngala kopp doole te ca yëngu-yëngu jëla doole da soxi ko damaa wax ne le 6 dana mel ni footballu dof le 6 dana mel ni petit camp mooma kenn du dégg passe ma ñëw par la force fecc par la force maye xaalis par la force Momo Dieng day way par la force ñu musique par la force waa léegi sax le 6 dañuy def gise permet par la force ba xam ko ci man dara mani attention Momo Dieng attention Ndobin Groove le 6 incha allah gise fermé par force maa ko wax. kan mooy wax ak yéen Djily Niang danseur Momo Dieng ah bu mag baa ngi nii sama gaañ dama dégg nag xew-xew bu mag xale yeeg xar yeeg mala yeeg ñëpp di ko waxtaane muy kay le 6 di leen wax nag le 6 ku ñëwul da ngaa 6 te le 6 ku teelul ñëw doo am 16 boo toog Ciss la ñay wi dee ku fa yendu añ ku fa fanaan reer foofu la ñay wi dee Momo da ngaa mën a way rek waaye wayal. salaamaaleykum man la Mangone Dieng batteur pare nañ li ñu war a pare rek ay quelques réglages yu ndaw ñoo ci des rek Sénégal waaw préparer leen bu baax a baax ay bomb lañ leen di andi bomb yu doy waar ay bomb atomique waaw. ba mu desee lu dul ñibbi ma ànd xale bi mu me gunge ba ma demee ca mbedd